dal leen ak jaamu ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yi nga xamante ne ki di Cheikh Thioro Mbacké daal di nag koy yëkkati nag yàq lu mel ni xeme góoru ko Macky Sall moom nag la mu daal di xam ne rek moo di Touba inondation yi nag tey la gën a wéy ndax boo yóbboo ab oto rek pour nga dugg dëkk bu sell bi rek faw nga bàyyi fa sa oto taxi yi jamono ji ki doon fayeeku 2000 francs boo fayul 12000 francs sax doo dem ci boobulee dëkk mu mel ni rek 45 milliards ñu wax ne moom lañ def ci inondation yi dara du ci am dara du ci dëgg moom ki xam ne mbir mu la mel na di Cheikh Thioro Mbacké la mu daal di xam ne rek mooy boobu 45 milliards tur dong la am waaye amal na sax boo demee ñoom ci seen biir nag ñoo ko séddoo indi fi ay moto pompe yoo xamante ne mën na ñoo régler sax inondation yi ca Touba moom nag ma ngay naqalu bu baax mbir mu la mel na lu ci topp nag ginnaaw ba njoñu mu naw yi Moussa Fall demee rek ci dëkk bu sell ba di xam ne que ne nag màggal gi képp ku ci def ñaawteef rek dinañ ko diggaale ak yow ba mu saf sàpp kii di Cheikh Thioro Mbacké nee na moom yëf yi nag reetaan rek la ko daal di def ndax màggalu sëñ Touba yàgg na am benn coow mosul am benn problème tamit mosul am ndax kii di sëriñ Touba sàmmal na boppam dëkk bi nag laataa mu fay jógee ko te ñaanal na ko ñaan goo xamante ne rek képp ku fa def musiba rek di nga feeñ ci xam ne mbir mu nu mel nag di Cheikh Thioro Mbacké Ndiaye Cheikh Thioro Mbacké ginnaaw nag laaj bi ko doon kii di laaj laaj bi ko doon Pape Alé Niang di ko laaj moom nag la mu daal di xam ne waa rek ba tey moom Cheikh Thioro Mbacké mu ngay daal di xamal ne nag kii di Macky Sall ak nguuram bu ñëwee di yëkkati seen kàddu di wax rek waaye lépp loo xamante ne am na fa ci ñaawteef rek nañ jàpp ne moom la dañu bàyyi nag di gëmal xelu askan wi loo xamante ne rek defuñu ko moom nag la mu daal di xam ne rek ba tey moom Cheikh Thioro Mbacké moo di kii di Macky Sall bu fekkee day jël doomu aadama yi jàpp leen di leen tëj benn ñaar ñetti weer génnewaal leen ba noppi rek setalu seenu der day mel ni moom ci boppam moom mooy terroriste moom ak Antoine Félix Diome lu samay kàddu mais kii di Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di xam ne rek ci ab laaj bi nga xamante ne kii la di Pape Alé Niang moo ko doon laaj moom naka la mu daal di xam ne mooy kii di Ousmane Sonko nee na nag fa mu tegoon tànkam ba léegi nag fa la ko teg ndax ñun ñëpp gis nañ injustice bi nga xamante ne moom la koy Macky Sall di dundaloo ak nguuram waaye nag xoful benn yoon tey la gën a pare rek pour xeex bi ba tey rek moom Cheikh Thioro Mbacké ma ngay ñaanal pèlerin yépp màggalu jàmm ak salaam.